waaw ñu bëgg na gaa yi non neex na nag vraiment signature bi neex na ba pare ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñooy jàppale waa Njambur production ngeen gis ci Fitness Fair gis ci Harmonia gis ci King gis ci également ETDS TDR ñoom ñëpp ñu ngi ci yëf yi di jàppale ki nga xam ne moom mooy promoteur bi incha allah moom bu jëlee kàddu dina remercier sponsor yi parce que moom bu mënee dara tey dafa am ñu ko jàppale ay ca Koba écurie Thiaroye 44 ñuy gërëm également j'adore nga xam ne ñu ngi jàpp ci bagage yi guy gi écurie Mor Fadam waaw booy mbër yi waaw Mor bu gàtt ñam ñu ngi lay bëgg waaw Malick waaw lu xew del wax mbër yi ku fecc del ñëw may géwël bi mbër bu ko ci def leen fecc mu rëy wi rek mbër bu ko ci def day waaw am nga gàllaaj bu nga xam ne moom vraiment waay la mbër bu jox géwël yii di tëgg waaw ba seen xol sedd ñu ñaanal la bu la yeboo nga bañ a dem ci benn sëriñ di ñaan ba gars yi di leen jox sama gars yi ayca Koba bu Thiaroye Mbollo ayca noo waajale combat bi bés bi lu mu la jaral adversaire bi lay wax ci moom. waaw onze bi la bismillah inna wala yàlla maa ngi nuyu képp ku toog ci salle bi di bëggee ñëpp di nuyu sama mbokku mbëri di bëggee tamit waa yëmbal bi ma jóge Thiaroye Farba di bëggee ñëpp baa ma kenn di nuyu sama adversaire di bëggee ñëpp di non adversaire bi soo wax ak moom du bari guy gi maanaam yow kii woo ma quoi te damaa bëgg nga nawloo ma tamit nga xam ne champion ngay bëre booy bu ndaw bi mooy wax ak yow Josi war bi sifflé ma jaar la fu may jaarale say morom insha allah rabbi loolu mooy nag foo jaarale morom fu ma jaarale ay morom war bi sifflé rek laa koy wax na waaw li nga fi jot a bëre ñan nga leen def kerakan la bëri na 6 combats laa def am naa 3 victoires waaw waaw ci libre na mais maanaam ay champion laa bëreel bëre ñoom bëre bu métti damay dem ba ci biir na naagu digal ma mais combat bi moom fonk la te xam naa fu moom mën di yóbbu nag te du nekkul kii moo may téye guy gi mii dangaa réere mbir yow salaamaaleykum ginnaaw sant yàlla julli sant ñaan waajur maa ngi sant nuyu ñu fi toog di nuyu journaliste di nuyu gars yëpp waaw maa ngi nuyu staffu école Mor Fadam yëpp di nuyu waa Géejaay bi mu jóge frère kii ma ngi naan nawuma la si de mbër man ak yow palmarès boolewul yaa may dégg lu la gëmloo ak la fa nekk ça fait 2 dégg nga loolu 6 combats 6 victoires palmarès boolewul lan la foog da nga may dégg mënu ma jumloo man loolu yaa ngi naka dégg dugg naa sa école ñaari yoon da nga may dégg dugg naa sa école ñaari yoon mënoo comprendre après ngay comprendre foo nekkoon yow añ naa mbër yow mu daal sa kaw laa yéegal dégg nga maa la bu doole non da foo bu waat da may dégg damay déglu bu subaa billahi la mënoo comprendre saa yi man damay wax ma soxla daa may dégg man may teer laa bëgg nga xam ne bu la jàppee si ngay comprendre dégg la waay teer yi liggéey kii nga naan kon nooy sol ñoo koy defar yow fi ngay tëdd maa nga tabax
kooba loolu yëpp si ay technique la. non yaa ma wax su ma la jàppee nga xam ne da may dégg. loolu yaa wax non foo la ñu kii rek su ma la téye bii laa wala nga xam ne yow góor dëgg la téye. da ngay xaar nga naan may. waaw ku yàlla baax na ba le 9 ku yàggatul. waaw maa ngi woo si waa Guédiawaye yëpp parce que ñun kenn dong ñu jàppale ci muy la jóg à part la jóg amul benn si autorité ci muy jàppale si meen yàlla ni amuñu benn njëriñ waaw parce que tu jàppale si benn mbër à part loolu si booy ngay ñu ko lëkkaloo seen weccat comme naa ni mbër dama lay daan mu lay neex mu lay naqari dégg nga ma de gars yi da laa jàpp jox la favori si làmb da muy déglu mun nga nekk yow su ko favori si biti mais kooku bu ndey si vidéo bi da nga xam ne yow boo dëgg yow si moom nga seetal waaw ay jàmbaar rek laa daje. waaw baax na yàlla baax na seen day métti ku njëkkee si yoonu métti. waaw bi ngay mujjee ay ndam kata. donc su ma la jàppee nga xam ni bokkuñ sax maa ngi maa ngi dox tamit incha allah. munoo ma daan waaw na ba suuf si. foo jaar xam nga waxee. su may jaar xam nga waxee da ngay xaar da ngay xaar bul mere ñii seen yoon nekk seen yoon nekk ma yow ñooy wax bul gëstu ko di am li ngay expliqué bul jaxase kenn ak kenn waaw maa ngi woo fi ma dëkk caaro yëmbal sam-sam bi waa benn barak di bëgg ñëpp di bëgg sama waa écurie caaro mbooloo di bëgg perlona ak sama encadrement yi ñoom daam xama Jamil Thier Mamdoor di bëgg Boy Mbaw mu ngi may seetaan Boy Mbaw bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax waaw combat bi sax combat la Modou Mbène Diop sama papa suma xarit bëgg naa jàppaat si combat bi baax a baax a baax waaw bii moom ñaari bolok laa bëgg nga jëndal ma ko waaw di bëgg tamit ñi fi toog ñëpp waaw promoteur bi sunu nawle la waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla bés bi réussir incha allah di bëgg tamit sponsor bi ma sol yeah amoon leneen lu may wax sama adversaire ba jeudi incha allah yàlla may ma ndam waaw man maa ngi woo sama waa village séeréer moom laay yëpp maa ngi leen woo ñëw jaar si combat bi sama mbokk papa yi waa Fuuta na ñëw jaar si lamb yi baax parce que lamb yi daf ma ñor man maa ngi ñu toog ci fii la de si sama grand combat bi fa laa waroon toll mais lamb moo tëre rek di woo sama yaay si Eli si Casamance na jaar si combat bi baax si Ali Mbaye sama waa ko ñëpp maa leen woo waa Guédiawaye ñëpp dañ ñëw jàpp waaw bu ñoom ndam xool yi ci beneen adversaire